ñi jëf bokk internet live ba sa TV bis bi ñu ci ba doon xaal ci li di réewum Sénégal bis ba nak danaka lu moy 24 rek mo ci dess muy digëti ki nga xamni bi moy koko di mutlo ak nga xamni bi nak mom moy koko di site mutlo nak nek roi de Sérène fim tol ni lé koko di site nak ba ko nungo ci mom mom la nga xamni bi moy mutlo ba tax nak ñom ñaar ñu nara amal Assina pa jano ni ki suba ñu ci bari nak ci li di réewum Sénégal di laacc ana analyse yi nga xamni bi wala ñi nga xamni bi ñoy ay set kat ba xam ana lan lan wax ci digëti ki xamni bi nak mom moy koko di site ak nga xamni bi moy koko di mutlo ndax nak heure bi sa bu labu daal am ki nga xamni bi moy selbe ndom daana genn ngir daal di joxe ben fori kenn ci ñaar gi nga xamni bi ñoy beure mais bi yon nak dano gissagul ki nga xamni bi moy selbe ndom def lu mel nonale ndax danaka sax ay beuri yu bay ay beuri yu bari fi jotta jaar la mom jottu ci na joxe mais nak defa dana genn di joxe xelatam ci li nga xamni bi moy ñaari mbeur yo yele yeen yi nga xamni bi yene internet yi nak ñu leen laacc ci commentaire yi ndax ñaari mbeur yoy kan genn jop kan genn japp ne mom moy dane ndax am na ñu xamni bi jot nono joxe ne nak ki kenn ci ñom ñaar amna ko ci joxe dal ne mom moy daan morom ja mais dal yeen yi nga xamni bi yene internet yi degen di koy jox bala suba rek bu ko defé ñu wax leen ana kan mo wax mbir mu mel nonale ne ñaani mbeuri dal kan mo ci daan sa morom